بسم الله الرحمن الرحيم وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه culture bu dul dee amul yonent bi dañ ko ni naka lañuy ragale ne àdduna dafay tukki mu ne man de ku ma ko laaj jaaxal ndax man xaw ñu ni ko ndax amul màndarga mu ne am na màndarga kay ñu ni ko luy màndarga bi mu ni suñu demee ba xale bu góor xaritam gënal ko papaam xale bu jigéen jàppe yaayam surga jàppe boppam buur ñu dem ba instrument musique yi ëpp doole instrument recherche ñu dem ba góor di solu ni jigéen jigéen di solu ni góor ñu dem ba boo demee ci capital yi ña fa gën a gudd tabax doxee tànki neen ak taati neen a leen war xufaat uraat yatatawaluna fil binaa seetal loolu moom gisoon na ko nee na mi ngi ñëw dañuy def tabax yu gudd te doxe tànki neen ak taati neen rek moo jege ci ñoom ak yonent bi lu moo am teggin yépp mu wax loolu seetal loolu ma ni ko loolu mooy rey culture toujours mooy rey culture man duma tuddi civilisation parce que gëwuma ko waaw gëwuma civilisation baat bi c'est dafa nekk lu académique bu mu ëpp moo tax man tout ce qui est académique me rebute j'aime pas ça yàlla xam na ko loolu mooy li fi nekk nu bokkandoo ko ñun ñëpp ñun ñi fi daje ñëpp yàlla xam na ni dama ni woon damay ñëw rekk nu waxtaan ci du deñ nag ndax ku am yitte ak énergie bu ko dindi amatul ci àdduna waaye ku nangu ni am nañu échec am na fi il faut que ñu nangu ni am nañu échec bërki big laa koy wax te dama doon doxantoog sama tànk ba ca koñ ba waaw julli nañu timis ba noppi benn nit a ngi ma romb naan ma du jënd tijaan nga yow tijaan nga ma ni ko lan la dama lay jaay nga kasitu wasifa la lay jaay bari gisal lii ci échec tariqa bi la catastrophe ndax teewe naa ku ko tàggu Sëriñ Babacar Si mu ne ko bu ma ko waxati mukk kon nag suñu demee ba léegi ñu jaay kaset bu wadifa kooku na mu tudd kooku échec bu tariqa bi la maa la ko wax parce que tariqa dina def échec diine di def échec aada di def échec politique di def échec parce que loolu kenn du ko def seetal loolu dama ko gàddu yoonam mu fàttali ma lenn sama ñaareelu yoon ca Kaolack xam nga àlla jàbdu kan jàkkaam crinting la crinting yi ñuy jaay ci mbedd mi jàkkaam moom la woon sama ñaareelu voyage Kaolack ma jóge Saint-Louis dem Kaolack di ko seeti
jàkka ja daf ma séduire ba mënatuma fa jóge te Krinting la yàlla ate sëñ Babacar ku am kersa la ci Alaaji Abdu Kan léeg-léeg mu xaw ko cof rek ni ko teenu koo tabax teenu koo tabax bu ko rekk defee rek góor gi mel na Krinting bee ko gënal tabax wallaahi seetal loolu yàlla ate mu jóge fa ndekkee jàkka ja lakk na xam nga góor gi dafay mujj obligé li ko sëñ Babacar wax mu def ko te mooy tabax ko waaye mu def ko tabax bu yemamaay nag waaw ndax moom noonu la mel kenn du moom maa ko xam waaw yàlla dogal ma demati fa sama xol bi tàng ndax li ma gisatul Krinting te wóor na ma ne du jaaxaan ci man waaw pour wax la ni nit ñi dana bari lu ñuy yittewoo te amalu leen njariñ waaw ma am ci ñaari kàddu benn bi benn gor bu dëkk fii ci Tivaouane nekk député maire ñu di ko wax Alioune Mbaye Pall nee na ma dañu toll ci sunu diggu doole ma nekk ci armée française am lu nekk ci xaalis ñi ma yaakaar yépp ne am nañu xaalis ñu àndandoo booloo wut xaalis bu doy dem ci sëñ Babacar Sy ni ko dañu bëgg tabax jàkkay Maodo ci nee na keroog gis nañ ci kanamam benn raklu dañu mujj tiit ndax gis nga jàkka Maodo ni mu meloon waaw daanaka rek ba noonu la leen yeewee rekk joxu leen autorisation pour mu def ko mu fàttali ma sama jàkk Krinting bi ci des ki ma ko nettali waxkatu dëgg la muy Abdou Mody Njaay xaritu Alaaji Abdu benn bakkan la waaye man it sama xarit mu ni ma noonu dañu dem seeti Alaaji Abdu pour ñaan ko autorisation defar jàkk Majuna waaye nee na keroog tiit naa tiitaange gu nga xam ne mel na ni tiitaange ñoom Alioune Mbaye Pall ba wallaay ne xool ba ma xool ni ma est-ce que bu Sëriñ Babacar doon dund di nga ko ñemee wax nee ma ni ko déedéet nee mu yem foofu nee mu rocceeku bu jëkk daw dem sama yoon pour wax la ni priorité farata la waaye lu dul sa priorité nga nekk ci di télélé ban njëriñ la ban njëriñ la am nit ñi itam nañu dem ci priorité yi moo gën waaye loolu imam Bousiri wax ni lu jàkk yi di gën a bari jikko yi di gën a wàcc loolu mooy li fi nekk yuhaddamu imaanun wa tubna masaajid imam Bousiri moo ko wax nee na jàkk joo gis léegi dañu rey ngëm tabax ko ca kawam pour wax la ni nag priorité yaa ngi fi waaw priorité yi ñu ngi fi boo ko waxee nag àdduna tukki waaye priorité yi ñu ngi fi waaw